ngeen jëf tey ñoo ngi fii ci Diourbel al Boukhatoul Moubarak kër gu mag Cheikhul Khadim Rasoul bi nga xam ne bi mu demee ci liggéey bu rëy ba ñu siwaat fii 1902 la ko sanc ginnaaw bi amee fukki weer ak ñett fee nga xam ne mooy résidence surveillée dikk fii nag sanc ko muy al Boukhatoul Moubarak fii ngeen gis nag ñu taxaw muy ci ginnaaw gu yi ngeen seen ay gi xay gi sëriñ la moom moo ko taxawaloon bopp moo ko jëmbatoon boppam ba mu sax ba toll ni mu toll ba mu toog ci bokk na ci bi muy tàggatoo ak bokk yi ak wëlëre yi ak taalibe yi li nga xam ne maanaam moom la waxtu xamuñu ko woon muy ne yàgg di ma fi ndax xay gi maa ko jëmbatoon ba tey maa ngi fi toog waaye bayti maqaamam fi ngeen si gis ci ginnaaw mooy nii bi nga xamante ne fi la wàcc ab liggéey jëmmam ñu tedd ja nuru jëm doomu aadama ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Al Karim te dikkoon fekk ko fi mu mel na meloon jëloon xat mu munaajaat ko ci ab dënam ci lu jëm lam ci wax loolu fii la awoon mu barab boo xam ne barab bu sell la barab bu ñu nangoo ñaan la barab la boo xamante ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moom mooy ki nga xamante ni moo ko sañcoon moom nag 1912 boobu bu ñu ko sañcee fii dikk fii ba 1913 nga xam ne ci la sañ ci daara kaamil ji nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw ngeen seen ko leen ci buntu di ko seen muy daara kaamil jooju nga xam ne bu set dañ fi jàng juróomi kaamil par bis loolu Cheikh Khadim moo ko def waaye nag xam ngeen ne fii ñu génn léegi muy Fulkul Machoun ci liggéey Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké Serigne Mouhamadou Bachir rahmatullahi alayhi wa rabbi bi nga xam ne moom moo ko initié woon ba tey liggéey bii di jaar fi mu jaar ba accédé ci loxob Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké mu jëriñ ko si El Hadji mi nga xamante ji moo fi nekk ak ñun ñu fi seen ànd ak moom ci fulku bi léegi ci toogaay bi ci yar bi ci dal gi ci lépp mu jàng nga xam ne saa soo ko ne jàkk jàngal ak taal bi ci moom barab la boo xamante ni bokk yi barab la ci barab yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa wax na ne bépp néeg boo xam ne sanc na ko rek Jibril fekk na ko fa ci la waxoon ne yaqiini ilal jannaati maala si yohamadu rasulun karim baytuna sar ahmadu barab boobu fii la amee ci biir fii ngeen seen mooy baytu maqaama baytu rasul ma nga ci kanam waaye tamit mooy fi nga xamante ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi la ko fekkoon def ko fi nga xamante ni mooy nga nag fukki fan ak juróom màggale ko bis bu nekk am at muy fukki at ak juróom nga xam ne moom la sax fii ci diwaanu Njaareem yoo xamante ni lépp lu baax fii la ko fekk képp ku baax fii la ko baaxal ñëpp di bàyyi ko fu nekk daal di fekk Xaadimu Rasuul fii nga xam ne mooy al Boukhatoul Moubarak muy di leen defar mbokk yi xarit yi wëllëre yi ni ko waykat boo xewoon ne defar na ay bokk defar ay jàmbur defar kenn ku nekk ba ñëpp jàkk mu ber ak njàmbur loolu mooy Cheikh Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moo sañoon barab bii tey yàlla fay koy fay goo xam ne fay gu dappetu la ñoo ngi ak imam Sëñ Maxtaar Diop tafsir mi nga xamante ni moom mooy imaamu jumaa ji nga xamante ni pay la ci pay Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu di ko jiite waxtu juróom di ko jiite maanaam imam ratib muy bis ajuma bi dekk kenn ci njabootu Sëriñ Mouhamadou Amine Diop ak Dagana mi nga xam ne moo nekk aminu sirru Cheikh Khadim mu bind lu bari ci moom nga xamante ni kenn du waxtaane yoonu murid te delloo ci moom kon jox kàddu gi Sëriñ Maxtaar tafsir imam bismillah yaa ngi taxaw tey ci barab bu tedd ñu bàyyi ko ci barab bu tedd ak xasida yu tedd ñu ko jóor ku tedd bàyyi ko ci jëmm ji tedd Cheikh Khadim jërëjëf Oustaz ñu ngi lay nuyu lu bari de ziar nuyu sëñ Nooru Daare ni ñu mbokki taalibe yi ñuy déglu ak seetaan ñëpp te di leen ziar tam di ziar ñëpp ci weer yi te di leen ci ndokkeel ñaan yàlla may nu mottali ko jàmm te nangul na ko tan fekkawaat ko at yu bare bare waa liggéey bii de sëñ Basiru moo ko sonn ànd ko sama maam ñu necce ba mag dikk na néew doole ñëw mu jox ko sama waajur waaw mu jàng ko seen kanam ñoom ñaar lu yàgg ba moom itam yàlla dogal ma wàcc liggéey boobaat léegi liggéey bi di wéy alhamdulilah ko gis léegi xam ne jëm na kanam lool yal na gën a jëm kanam muy liggéey boo xam ne dara gën koo rëy yal nañu ko yàlla nangul te kilifa yi nga xam ne ñoo koy taxawe sëñ Mouhamadou Mountakha ak rakkam ji baax ji ak kilifa yi ko teew yëpp suñu borom yàgg leen si te dool leen wér jërëjëf ci ziar ñëpp tey ndokkal ñëpp jërëjëf jërëjëf imam Sëriñ Maxtaar Tafsir Diop mu doon kenn ci njabootu Sëriñ Mouhamadou Amine Diop dégg nga ni mu ko waxee maamam Sëriñ Mouhamadou Amine Diop moo ko tàmbaloon ak Sëriñ Basiru kon mel ni alhamdulilah rabbil alamin barke am na ca yàlla na yàlla taxaw it Sëriñ Maxtaar ñu ngi lay sant di la gërëm di la jaajëf baax a baax taxaw bi yàlla na yàgg ni nga taxaw jumaa tamit alhamdulilah rabbil alamin xol dal na ci xol sedd na ci xel dal na ci barakallahu fiik kon jërëjëf bokk ñu si daan xam naa kon dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Mouhamadou boobu noo daare ni bu ko defee bala ñu tëj kàddu gi rek incha allah bi jox leen dig daje ëllëg waaye bala boobu nañu bàyyi xel ci ne ëllëg mooy ñaar fukk ak juróom-ñeent ci la ñuy tëj jotaay fulku bi incha allah rabbi sëñ Modou bismillah jërëjëf al imam santaat yàlla rek wax ji yëpp daa frenkalayu fi ñu taxaw xay bii ñu taxaw ci nettali gu yaatu sunu yaakaar yi tey ëllëg Cheikhul Xadim Rasul moo ko jàmbatal ci loxoog boppam ci nettali gu wër moo ko doon suuxat ci setal ak boppam ci nit lu gu wër fii la toogoon moom Cheikhul Khadim ne baayaatuhu fil barri tahta sajara
wal barru tayyibun wa hawli barara bokkut ak bayaatu gale ca maa yomba fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara yaar yi nag daa am ak diggante maa yomba daa waxoon na ñi ma wër ñëpp ay kàccoor lan waaye fii ci Njurbel fii ci Mbayaar fii ci Njaareem daa wax ne ñi ma wër ñëpp ñu baax lan watta ca watit maam yee noo fi ne ko nag Xaadimu Rasuul maam ya làqu bàyyi des ak Xaadimu Rasuul bàyyi làqu sët yee fi des ak sët si kon ba tey Ahmadoo ngi fi lam waxoon daal ne li des si addina mi ngi sama loxo duma koy faatu man loolu laa gëm ndax wolof dax na lay jàmme cat laa gën a ñëw fii li doon jàng ci biir wam sa sin dénkaanam gu xutbaam gu riiga waxtaanam wurus ba tàggootaam gu yéeme ga bu bàttini ga fii la waxoon fii la toogoon ci xay gi yoon ne borom bi jaan ne kenn ku ne xasida bi nga moomal boppam nag ma ko yut lal ca ay mbàjj ba nu ko andee xasida yi ba noppi mu ne sunu borom xamal na ma ne yàgguma fi yàggadiwuma fi ndekete yoo Ahmadou ngay tàggatoo ndekete yoo ma ngay tàggatoo daa di wax ne addafu wa jalbu fu mu ne woon sunu borom jëlee na ko fa defuñ ci xasida yi muy def ak dindi fu ko sunu borom defan nee na ko ñu xeet ne ko ñuux ci xasida yi ndekete Ahmadou ngay tàggatoo fii la woon kon bu nu génnee ci biir fi nu ko doon jànge ñëw fi nu doon tàggatoo mu mel ni weer waa ngi tàggatoo nag yàlla na ko fekk déwén nag jàmm mu yeggal Cheikh Amadou Muntaqa mi ànd ak wér wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu tamlit na sëñ Touba jof na sëñ Touba fot na sëñ Touba jokkañal sëñ Touba rek. jërëjëf sëñ Modou Bopp mi nga mu mel ne ñaari garab yi sëñ Modou sëriñ bi wax na boppam ne kum doonoon ku dul moom dana am ko gënal ci morom ja Ahmadou muy Mayomba ak xay gi ak njaareem kon mbokk yi mi nga seen fulkul masoon fii ci diwaanu Diourbel ñu leen tàggu bële ak jàmm incha allah rabbi dañuy jox di daje di ñaanal sëñ Muntaxa na mu yàgg fi lool ndax liggéey muy wax dëgg yàlla indi na ko foo xam ne macha allah ak suñu alaaji mi nga xam ne moom la ko jëwriñ bi yitte ji yokkoo ci moom mu taxaw ko taxaw bu rafet bi mu ko taxaw ak bokk yi mu ko àndal ak njaboot gi mu àndal yàlla yàlla yàggal leen di jaajëfal ñi ñu siraan ñëpp fu ñu mën a nekk waaye di sant caméraman yi nga xam ne kaddu yi ci ñoom la ñuy jaar bañ jegeel leen ñoom jotaay bi ni ko suñu Muntaxa wax sëñ alaaji waxoon daaw bañ mën cee bokk wahabtali bi fadlikal itisala kafaytani bi hifsikan fi sala réseau ngok waaw kon bokk yi alhamdulilah rabbil alamin kon fi la ñuy tàggoo ak yéen salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wooroon lim boobu mu wax léegi ci ay fan ñu téye kooram di ko xaare mu génne ko kon lu néew la waaye lu yëkkati lu rëy la alxuraan nee na kaddu bu baax day jóg jëm ci yàlla waaye jëf ju baax mu ko yëkkati ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfa'uhu loolu nag ku ko xam da ngay xam ne sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne xasamal arsaax wala yansa ahadan nga bàyyi xel ci jaamam ñi nga xamante ni moo leen def ni ñu mel def la yow ni nga mel ndax yàlla mooy séddale kon bi nga xam ne mooy jël lu ko neex jox ko nit yemalal kejes doo ko jox dara loolu lépp nag bu amee julli ñi dañu war a yëgante seen biir xam ne jamono partage lañ toll jamono séddoo bokk lañ am lañ toll te loolu mooy tax adduna bi dox loolu mooy tax umma islam bi tamit jàkk bokk yi lu ñu doon fàttali rek ñu bàyyi ci xel baax a baax daa mel ni ki téere bi dugg si na ci kanam tuuti incha allah bi dañ leen di bàyyi ak jotaayu Fulkul Masoon fii ci diwaanu Kër gu mag Al Boukhatoul Moubarak en direct ngeen ànd ak ñun ci feggoog Serigne Alaaji Fallul Mbacke ñu di ko ñaan yàlla mu yàgg fi te wér taxawaay bi macha allah rafet na waaye di sant di gërëm suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañ jàllal waxtu wu nekk te ñu topp jotaay di topp leen fukk bi yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu tasiya dafa ñu seex ak afiya ba ñu mën a àggale ci dara njool maak alayhi salaatu salaam fi lay yemane ak yéen incha allah in urid islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu
شيء من الوسم في وسم ولا